am lame amul li ku deug amé rek lepp taxaw ku deug lame mo amul dañ may lame lame ñu ñep ben la ñu ñep ko do la séne man ja olof ñep on ka ko la do la la wa ñu ci man dara damay wax ko ñu ñep la ko ay sëriñ ci Sénégal parti nek mu nek ci jax lame way dañ ko dëgg ci Sénégal dañ ko dëgg dañ utilisé entre dolay kon ko utilo ba légui quasiment la nekko 2009 ba tay ji may dëgg même chose may dëgg même chose Sénégal yépp ñu ñu nopp ñopp dañ ñu nopp gën wa Casamance gën damay jàng métier ni lamay ku ma xulo tuti rek mu saaru ma lay rek wax mu xexam wax ñu ma robel man ko ma tay boy robel may woy sama yoon ndaw ci ta jëm la kala dama bëgg fu mu dëkk ci Sénégal la bok Casamance Sénégal la bok Sénégal day mëna fonk Sénégal day mëna fonk Casamance fonk la Sénégal wala ñu ne sépar xam luma gis ni affaire xam ni sépar xam day am Casamance moy Sénégal Sénégal moy Casamance Sénégal moy Casamance Casamance moy Sénégal Macky Sall lu mu def 2019 lu wax dem ko biñu la la fa wax ñep deg ngeen ko mo la bëgg intérêt ci Sénégal hôtel la lolu kenn la ci wax de kenn waxu ci kenn ñu ñep nopp vive la Casamance tay vive la Casamance suba police la la wax mo police ak ay Sénégal ñu ñep abla abdou mo xon rek ku len dor payu lek ay nit lañu comme ñu lan moy police ñu ni bu mu sall la a japp ni japp ko ay mbam mbam aba sa ñu japp ni ci ñu dor sa ay cadre projet la fa lañ ko rek fa lañ tegg lool Macky Sall dem lakku du xaw dem lakku du comment dire papa ngi papa ngi dem lakku borom ko ko man mer ko way ñamu dem mer mu jël gala ba du ko ko ngi ci sénégalais dañ Macky Sall da dem